président Macky Sall dafa woo waa APR ngir ñu defaraat parti bi ba tax na mu ni bëgg na 1,5 million cartes yoo xam ne dañ koy jaay pour defaraat parti bi ci ginnaaw loolu ci biir loolu nag Modou lañu gis ci de fenn lenn ci dëkk bi ñu teg fa ay cartes yoo xam ne daal xaw ma ko fa sànni ñu dem xool vidéo bi te dellu si waat. waaw salaamaaleykum waa Sénégal patriote yi yéen laay waxal de gisoo carte membre APR Alliance pour la République gisoo carte membre APR la de carte de membre APR moo nekk nii gisoo xam naa Aliou Sall daa mer daa gedd yii yëpp carte membre la foofu jigéen si gisoo xale yii yëpp carte membre fii la Macky Sall jaar démb mi ngi nii gisoo carte membre APR yi kenn doyoo ko dara Sénégal ban nañu APR daf leen jënd carte membre Pastef gisoo waaw waaw benn doxatu man la Mbaye Diaw maa dajeeg lii si àllu Guédiawaye filmé lépp Macky Sall ca xaj tegal jëriñoo ñu dara gisoo lii yëpp carte membre APR la foo gestu carte yi ngay seen carte yi rek Sénégal bu ñu ko jëndoon sa waay Macky Sall dootu wàcc à vie la ilaha illallah rek te lii yëpp ndeysaan suñu alal la ka defaree. ay ca mi ngi noonu xam naa su ma paree jàpp nopp Abdou Top bi di ko wax ni mu bàyyi xel ci éléments yi montage bi rek ndax am na yenn kàddu yoo xam ne moom rafetul pour ab président de la république parce que institution la li waa ji tudd ci biir nii ca nangam loolu moom ñoo ngi koy tuub bu baax a baax ndax jàpp nañ nag président institution la te luñ mën a wax nag waruñoo dugg ci détails yi kon ñu ngi jégalu kàddu googu rek ci vidéo bi Top boo ëllëgee ngay xool montage yi kiiwul nga di ko censuré Assane kon mi ngi noonu 1,5 million carte yoo xam ne moom la président waxoon nañ ko jël jaay ko pour soqaliwaat parti beeg bi ñu mel ñu gis ci ab barab ñu sànni fa lim bii ci ay carte kan moo jaay APR wala boog kan moo nar a wor APR ak ku jël ay lim bi ñu ko joxoon sànni ko ci mbedd bi bañ koy filmer. waaw jàngat bi de ñaar la bu dee si côté APR bi. loolu ñuy jaay bu ñu koy jaay ñan lañ koy jaay loolu ab laaj la. loolu ñu bëgg a jaay. bu ñu ko dee jaay ñan lañ koy jaay loolu ab laaj la. mais am na ay militants APR. ak Benno Bokk Yaakaar. ñun yoruñu xaalis bi ñuy jëndee ay carte luy lool. nañ ko yorul rek dëkk bi neexut. carte yi dafa cher. waaw carte yi ay téeméer rek man de téeméer laa jëndee woon. ay téeméer 2012. yow amul carte APR. waaw. mooy ba nga ma foonoon. waaw mais daa ma kurumbu léegi nag kon ginnaaw ñu jënd nañ jurut ñuy jëndaat léegi nañ xool nuñ ko def beneen bi nag lii wuuluwuma si waa Pastef. lan lii waa ji jàll nii. waa Pastef fan lañ war a jëlee carte yi. de jëlit carte dañ koy defar de. dañ koy defar de. ñoom ñu ne war a defar seen i carte. waaw waa ji mën naa jël dem ñu defaral ko mu def ko si ab saakoom dem ba. fu mu jëlee exemplaire bi. yow mën nga ko de. non mais échantillon. non gisoo tampon de. non mais gisoo tampon bu APR wala dara maanaam dañuy def ay carte. non waxuma loolu Assane booy defar dara dafa war a am échantillon. déedéet maanaam ana échantillon bi nga xam ne moom mooy war a tax échantillon jëru ko di APR da ngay dem rek tampé daan APR carte de membre nangam duy sa saako ba mu fees ngeen julli si géej gi naan gars yi gis ngeen ko de ñëw leen fii yéen ñëw leen jënd parti Pastef gis nga waa ji mënoon na ko def maa mu dugg si bopp nit ñi te du garaaw ndax bu ñëw ni waaye lii lu mu doon for lii ay carte de membre waa APR lii lu mën a demee nii wax te buñ xam fu mu bokk bu mu xam fu mu féete waaye bu ñëwee ni waa APR seen yës a ngi nii bàyyi leen ko fi ñëw leen ni waa Pastef ñun waa patriote yi su boobaa dañ xam ne kii ab campagne kat la si ay tappale la nekk man de dara laa ci gëmul dama yàpp naa ne moom ko de wane lii moom moo ko fa def ayca jaajëf mi ngi noonu alaaji mu mel ni 1,5 million cartes yi président wax ni bëgg na ko pour ñu jaay ko waa ji moom day saboote bu fekkee ci ñoom la bokk Assane nag nee na mooluwu ci waa parce que dafa jàpp ni ñoom ñoo jël même carte defar ko sànni ko pour ruube. waaw jërëjëf bon c'est bien aussi tamit ci li nga def parce que nit ki mën nga wax li ngay wax sans pour autant que nga wax joo xam ni wax ju ñaaw la waa ji li mu doon jàllale communication bi yëpp mi ngi jëm ci ne bu leen def lii def leen lii du dëkk loolu rek mënoon na cee yam ginnaaw bi nga xamante ni bi nag li Assane wax mën na ne manipulation mën na ne donc ci li nga xamante ni bi mooy mbir mi parce que le fait que ñu ne sànni nañ carte ya ki ko sànni moom est-ce que sax waa ji Pastef la tamit d'abord ba pare est-ce que nekkul tamit koo xam ne dafa bëgg ñu ne waa Pastef ñooy doxalee nii xam nga ñaari côté yëpp mën na ne donc waa ji bul ko attribuer fenn parce que man bu fekkente ni damaa ñëw ngir parce que li Assane expliqué daf ne mën na nekk waa Pastef le fait que mu nekk waa Pastef waaw waa Pastef ñoo defar carte yi est-ce que du waa ji loolu la bëgg est-ce que mën ta nekk ab APR bu def loolu tamit pour bëgg a taqal waa Pastef ne gis nga waa Pastef dañuy jéem a falsifier di def lii ngir def lii comprendre nga moo tax loolu yëpp da nga koy jël nga daal di teg fële
parce que ku ci ne yaa ngi jaay say carte pour le moment. loolu mooy li nga xamante ne bii mooy li am solo. Sénégalais yi ñoom ñi ngi toog di suivre xam nañ li nga xamante ni bii moom lañ war a def waaye daal li may del di wax rek mooy nit ñi képp koo xamante ni kii yaa ngi wax mën nga wax sa xalaat. mën nga joxe say gis-gis sans pour autant que nga boole ci wax joo xamante ni bii wax ju ñaaw la daal waaw. mi ngi noonu kon xëy na yónni yàggul balaa yàgg dinañ xam kon ka sànni carte yi kan la kan moo doon filmer ndax baat bi nag ñu bari xamee nañ ko te gars yi léegi nee nañ patriotes yi ay dañoo gaaw ci détecté ay baat ak ay xeet yooyu. kon jombul dana leer. kon kii dañ ko détecté xool. waaw nañ détecté waay lu mu ak luy dooni tànkam. waaw maanaam lu tax mu def lii. waaw parce que moom mii moom lañ war a lijjanti. ak it ko fa sànni ak lu dooni tànkam. waaw ko fa sànni ndax gis na ba nga ko fay sànni. est-ce que moom sànniwu ko. wala moom est-ce que sànniwu ko fenn. ba noppi daal di bëgg a taqali. waaye ñaar yëpp mën na ne parce que kii la rek manipulation fi mu doon nit ñi dañuy manipuler ci angle bu ne. d'accord ñaar yëpp mën na ne. ok mi ngi noonu xam naa élément wu Cheikh Bara bi la ñuy mujjee ñu dem ci li nga xam ne mooy ay ponkal ay ndaanaan ay borom xam-xam yu daje. kane ca kaw na gën ci ràññeeku lu mu wax muy Racine Talla Racine moom nee na président Macky Sall dañuy weñ loxoom mu def 3e mandat force parce que fii ci Sénégal ñi ngi fi gis duñu leen bàyyi réew mi ñu di ko yàq. ca biir loolu nag lim naa ko léegi ku ci mel Cheikh Omar Anne Aïssata Tall Sall ak Cheikh Kanté ak Mame Mbaye Niang ak Aïda Diong mi fi tëjoon ku ci nekk ci ñoom ñooñu ma tudd am na ñoo xam ne yor nañu ay mouvement uniquement pour soutenir président Macky Sall ngir mu def 3e mandat Assane kon nag mel na ni yëf yi même bu président ne bëgguma du ma wax déet gars yi neen ko na ko def. mais sooy bu ñii ñoo nekk si dëgg. ñan ñoom ñii wax lii. 3e mandat. waaw mais nee nañ dañ ko fiy tere. waaw dañ ko fiy tere. waaw mais ñan ñoo leen koy tere ñan lañ ko tere ñoom ñoo koy tere ñoom xam nga ñoom tere wuñ ko. waaw dañ koo bëgg. waaw mais nit ki kay li nga bëgg am nga droit taxaw wax. mais nii ñoom kàddu googu gars yi di wax te ñu ni ñoom tubaab bi ñoo ko bind mooy nul ne peut faire plus de 2 mandats. ñoom ñi jàng nañ ko. jàng nañ ko xam nañ ko mais liñ bëgg lañ wax. mais constitution kon faaletuñ ko. ñoom dañoo réegu te bëgg nañoo régg xam nga ñoom mais après constitution ak kàddu nag. parce que ñaara xew ci rek mooy constitution ak kàddu. constitution ak kàddu ak bëgg-bëgg ñoom dañoo ñëw jël seen bëgg-bëgg. waaw ñoom waxuñu waxi président Macky Sall seen waxi bopp lañ wax comme ça ñoom bëgg nañoo def 3e mandat. bëgg nañoo yéen nga foog. ñoom ñii xam nga ñoom ñi ñoo ñu jiite. waaw dañoo bëgg continuer di ñu jiite rek président Macky Sall wàccee du ñu jiite di. ah kay keneen mën naa ñoom ñu liggéey. non non ñi koy pare nañ si réew mi. ah oui. waaw wow. pare nañ nga yéeg maa ngi fi moom bu ngeen dee jiite Racine jiite leen ba doyal waaye su ngeen xisee pare moom pare ngeen yóbbu ngeen xoolee leneen lu ngeen def mais dutul leen ñu jiite. réew mi kay képp ku ñu jiiteeti buñ la fi jëlee nañ la may nga dem defi leneen ñu indiwaat ñeneen ñu jiite ñu dañoo sonn si nga di ñu jiite ba màggat sa doom ñëw di jiite suñuy doom sa maam ñëw di loolu dañ see sonn nañ si njiit sama doom dafa war a ñëw te dafa war a jiite. waaw nungootu ñu ne Racine ñoo jiite Assane Racine dem na doomu Racine ñëw di jiite sama doom yooyu dafay war a jógee léegi réew mu bees tàq lañu war a doomu Racine amee xam-xam nag. fu mu koy jëlee njàng mu baax fab seeni doom teg leen si ay conditions yu baax fab suñuy doom bañ leen teg si ay conditions yu baax loolu lañ bëgg pour ñu ñuy jiite loolu duñ fi am réew moom si kanam tuuti li ko yor mooy bopp mais doontul am njàng mu rëy ki diplôme. voilà kon nag ñoom ñi li ñu wax man nangul naa leen ko ndax ñoom ñoo ñuy jiite. nañ continuer di ñu jiite buñ dof loolu Assane say wax moom kenn xam ko yow ñoo ñuy jiite nañ continuer di ñuy jiite te yow ba pare nee nga bëggoo ñu continuer di ñu jiite waaw bëgguma ko waaye ñoom loolu lañ bëgg ne nañ si concentré bu fexe di ñu jiite rek ndax buñ folli ko dem seen yoon bi d'accord pour 3e mandat boobu ñoom lu ñuy jiitee di d'accord kon que nañ fexe ñoom seen 3e mandat am ñu continuer di ñu jiite ñoom ginnaaw loolu lañ bëgg waaye président Macky Sall naa ne café ñooy ànd naa ni waaw d'accord loolu nga foog mooy am baax na président Macky Sall kay bu dem du fi bàyyi kenn baax na kon nañ ko ñaanal mu des fi rek ñoom su boobaa catastrophe bu rëy dina am ci réew mi ñooy ànd de alaaji mu mel ni Racine ak ñamu àndal lim naa leen ñoom dafa mel ni ba léegi ñu ngay insister wuuteeg lool kàddu yi Mimi Touré ak yeneen ay marito ñaaw ak ñeneen ñu ni mel waaw xam nga ñoom Racine ndeysaan dama leen a yërëm ci lan yàlla dafa dogal bu fi président Macky Sall jógee ci bopp réew mi waaw ñuy am jafe-jafe lañ ah déedéet parce que dañ leen a xamul ñu jàng nañ am ci liggéey ah kay man Racine Talla xamul lu muy liggéey lan lay liggéey kan moo jiite RTS waaw moo tax ma ne buñ ko bu kii kañ RTS n'importe qui du ko jiite alaaji ma ne day wàcc mbos ne RTS kañ nekkal militant rek ay militant rek daanaka ñoo koy jiite gëmal kii bi rek parti bi ñu jox la lii muy def nii yomb na bu Macky génnee nga filmer ko programme RTS moom mooy Macky li Macky di def
li président di woowe loolu mooy programme bi. non Kandji nee na waaw benn paa ak tamit soo bëggee gis journal bu baax boobu day seetaan waaw journal bu ñu dem bay wane RTS anniversaire. joyeux anniversaire happy birthday loolu mës ngeen koo gis ci journal RTS kay dañoo réinventé li nga xam ne moom la ñuy wax journal. man mosuma gis journal bu ñuy présenté anniversaire de kii ba directeur ba teg photom waaw donc ñoom Racine waxuñu pour président Macky Sall. waaw maanaam seen bopp la ñuy wax. maanaam ñoom parce que man jàpp naa ni président Macky Sall tey du mag. du mag waaw du mag comme yenn président yi comme Abdoulaye Wade bi muy bàyyi. du mag amaat na lu bari lu mën a doon ci àddina bi waxuma sax Sénégal. mais loolu yëpp mi ngi aju ci carte bi muy dox fi mu toll nii parce que tey am na jéego boo xam ne mën na ko teg rek mën na ko ubbil yeneen bunt ginnaaw bi yenn tëjoo. àddina il faut ñu xam ni ay bunt yu tëjoo yu ubbeeku la. si su ay buntu tëjoo ay buntu ubbeeku. bu buntu assemblée tëju wutoon ci moom. du ubbi buntu palais ba. mais bañ ko tëjalee buntu assemblée ca la buntu palais ba ubbeeku. du dëkk fi mu toll nii nag ay yeneen bunt mi ngi ci kanamam. léegi nag bu gëmee ni bii porte rek mooy porte boo deful ndànk fii lay jaar tëj fi boppam. waaw te bu boobaa dana metti ci moom. donc daal li nga xamante ni bii mooy li Racine di wax ay Racine ay Cheikh Kanté yi ay Aïda Ndiongue ñii nekkuñu ñoo xamante ni bii ñu war a lijjanti lenn la ëllëg ñii ay figurant lañ ci dundam. moom na xam ne ñii moom acteur la. ñii ay figurant lañ. te tey ji lépp lu mën a xew. moom mooy acteur principal bi. waaw sénégalais yépp ñii moom kenn du leen teg bët kenn du leen xool parce que ñii moom ay figurant lañ rek. ñi doon wax àddina bi gëm nañ ñi. non Sénégal gëm nañ ñi. munuñu koo defloo munuñu koo dindiloo. moom mooy leen di bëgg di dañuy jàpp ni lépp lu ñu wax waxuñu ko mais dañ leen koo waxloo donc nag bu fekkente ni bi dafay waxloo ñii ba leneen xew fi ñii moom nit ñi dafa lañ leen di teg yow la ñuy waxal yow mi nga xam ne yow lañ teg réew mi ci sa loxo responsabilité bu toll noonu parce que ñii moom ku ci doon laaj réew duñ la ko jox. waaw ñoom ñii ñëpp même fañu falu sax ci sa tur lañ falu. mais Aïda Ndiongue mii lañ fi tëjoon wala. waaye Aïda Ndiongue moom lañ tëjoon waaw. xam naa peut-être moom dafay lijjanti pour milliards am yi teel a génn gars yi décaissé balaa kii bi moom it ay intérêt lay doxe mais nee na woon milliards yi amu ko woon ci politique. waaw mais ay marché. waaw mais politique ko téye en tout cas même bu ko ci amee wutit politique ko téye te fi mu toll il faut mu politique ngir lijjanti ko. donc yii muy wax lépp waxandeema lay jéem a kii wax lu neex pour ñu jéem a gaaw a débloquer affaire yi. d'accord parce que diggante bi fi mu toll nii kii na te attention situation milliards yooyu am na ñoo xam ne bi peut-être buñ ñëwee mën naa gën a lëj. waaw. xam nga fi mu toll nii bu dee milliards yi moom ci politique rek la tegu àndal ak man bu ko defee affaire yi baax ak yooyu nga ànd après affaire yaa ngi commencé kii mu wóor la ni am na koo xamante ni bi wala ñoo xam ne buñ ñëwaatee dinañ càmbaraat mbir ya bu baax a baax est-ce que buñ ko càmbaree boo deful ndànk doo ameel gaaya bor. wala leneen ak leneen comprendre nga. dafa am yeneen yoo xamante ni bi mën na ci am donc day aar li nga xam ne mooy kii yam comprendre waaw ay Cheikh Kanté yii ak. moo nekkoon port waaw moom ci waykat laa xamee woon turam. waykat yi ko daan way. waaw waykat yi moom mbaaloo lañ parce que fi mu toll nii fàtte nañ ko moom mu ngi mel ni gars yi daan wax naan Cheikh Kanté mooy décanté situation yëpp. tuddootuñ ko Cheikh Kanté moom. c'est que Sénégal loolu mooy li garaaw. si da ngay occuper poste. ñëpp teg la soog dëgg la di la waxal wax joo xam ne wax ju baax. ñu bari mu daawoo xëy. doo dégg nit ko tàgg Cheikh Kanté yàlla dëgg. waaw doo ko dégg waaw Matar Ba waaw fi mu toll nii Matar Ba gars yi fàtte nañ ko man dégg ma dafa mel ni Matar Ba mosu fee jaar sax. te communicateur traditionnel waykat yi. poste buñ koy bëgg a jox. Yankhoba rek ngay dégg Yankhoba Diattara te yàlla waaw fi mu toll nii. ay ca mooy loolu. jaajëf maa ngi dégg gis mbokk mi commentaire nee na Seydina Ousmane Sell mu Sonko mi ak dégg alxuraan waaw gis naa ci tournée bii de muy ne ci kanamu imam la moom borom xam-xam waaye en tout cas daal firi na fay aay yoo xam ne imam ba moom nee na xinnet di ko xool waaye loolu lépp daal ku fi yàlla nar a teg ëllëg na nga bàyyi xel waa daara bañ gis seen bopp ndax gàcce la ci Sénégal fii ñu toll nii amul benn loi wala benn institution buy sàmm daara wala benn ministère bu ñu jagleel daara loolu nag dafa ñaaw ci réew moo xam ne nee nañu 95% musulman ñu bàyyi ci xel kon mu sell mi bu ñëwee na ci bàyyi xel Binta Diallo lañ koy wax ñu gis ko daal mu am nu mu waxee ba bëgg a génne Cheikh Bara géew bi xam naa bu Cheikh Bara génnee sama classe gi ak Assane gi yëpp duñ fi des ndax ñun ñëpp ci daara ji lañ jógee Binta Diallo ñu dellu si waat
gis nga Moussa. bon pour ne pas te mentir. gis nga man dafa am yoo xamante ni du ma leen déglu wala du ma leen di seetaan gis nga bi ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye je pensais au directeur de la maison de la presse. moom il sait que man du ma suivre ay yenn yi parce que man su may dire dara wala may seetaan dara dama bëgg di si jëlee xam-xam. man loolu laa bëgg donc affaire Bara Ndiaye j'ai commencé à suivre ça avant-hier maison de la presse mënu ma noonu c'est un chroniqueur bu nekk si benn télévision de la place. si laa ko déglu. bu ma ko dégluwee mu ne ma noo ko gisee ma ne ko est-ce que c'est bien lui mu ne ma ah moom la de baatam la de ma ne ko ah su fekkente ne dëgg la c'est grave bu fekkente ne du dëgg c'est très grave bu fekkente ne dañ jël baatu nit changé ko moom mel ne moom te loolu c'est possible clonage ak foog wax ko la loolu c'est possible tout à fait bu fekkee ñaar yooyu yëpp am na c'est très grave beneen bi mooy suñu presse bi tout le monde s'est érigé en chroniqueur. C'est ça qui est très très grave. parce que koo xamante ni man bi ma laajtee ay mbiram parce que bu ñu ko gisee rek damay googliser pour voir qui est ce Bara Ndiaye. on m'a dit que dafay faj ay affaire réel lay def praticien ñu indi ko ci plateau muy def ay analyse politique. mais ça c'est d'une extrême gravité. moi je me choqué. c'est pas parce que tu n'as pas fait des bancs c'est pas parce que yow jàngoo journalisme que mënoo wax sa xalaat ci politique mais wax ko ci waxtaanukaay ba toog ci télé def analyse politique dafa am ñu ko war a def journaliste bi ko jàng permettre nañ ko def analyse politique le politicien bi nga xam ne moom politicien la wala def analyse politique mais léegi da ngay taal internet tout le monde s'est érigé en analyse politique ba pare nag lan moo ci gën a metti mooy dañuy wax sa confrère bi wala sa consoeur bi mais ça c'est très grave Moussa ba pare boo génnee yow la ñuy saaga yenn journalistes yi nangam alors que kii jàng ko xamul lu muy wax c'est pas parce qu'il n'a pas fait des bancs je l'ai écouté déglu naa après benn vidéo bi ma am xam-xam kenn moomu ko de soxna Binta moom laa ma ne dama ne bi ma dégloo audio fuité boobu ñu wax xaw ma ndax moom la xaw ma du moom je me suis intéressée à l'affaire dama ko déglu mais il dit des choses intéressantes waxul ay waxu dof de waxu nit lay wax mais nag dafa am yoo xamante ni ay Rubicon yoo xam ne kenn waru ko franchir gis nga chroniqueur il n'est pas chroniqueur qui veut gis nga suñu métier bii dafa noonu waruñu ko seetaan. mi ngi noonu moom soxna soosu de wax na ay wax yu bari Assane ba dal ci kaw Cheikh Bara xam naa nag jombul peut-être li Cheikh Bara waxoon ci seen patron Youssou Ndour jombul ne xam naa moo leen metti li Cheikh Bara waxoon nag mooy maanaam man li ma indi ci géew bi maanaam li fi indi Youssou Ndour moo ma fi indi ndax Youssou Ndour bu dee amul PAC amul BFM ni cëpp ne lay nekk ministre conseil bu présidence wax dëgg yàlla mu ni moom war naa jàpp ni day wax xalaatam ci réew mi noo déggee waxu Binta ji bëgg a génnee Cheikh Bara ci géewu politique bi ne na noppi ndax li muy wax jàng ko fenn. xanaa ay kàddu yu dëgg rek. Binta Diallo li mu wax dëgg la. Cheikh Bara daa war a noppi. daa war a noppi. non si moom li mu wax. waaw li mu wax dëgg la ndax bu fekkee dangaa dem jàng métier mi. yaag say naataango ngeen jàng métier mi. waaw dem ñu taxawal ay groupe de presse jël leen. waaw di leen fay weeru dee. ubbil leen YouTube ni leen YouTube bii kat nii lay demee télé bi nii lay demee sponsor yi nii lay demee seen leen di fay. bu leen Sénégal yi dee seetaan. ñoom ñii ko jànge woon dem ba yàgg Sénégal yi seetaanatuñu leen. dem di seetaan yi dongay daara yi. kenn seetaanatuñu dem di seetaan dongay daara yi lu xew ñu ne leen diglu dongay daara yi. kon kat jot na mu def déclaration fexe jéem a détourné waat nit ñi pour ñu dellusiwaat si ñoom. kon moom ba léegi day campagne. waaw mais day campagne pour nit ñi mën a déconcentré wu si ñun. ñi doon daara yi ak Cheikh Bara pour nit ñi bàyyi leen lu xewati ñu ne nañ xaar ba Cheikh Bara ñëw wala nañ xaar ba ñoom Sa Ndiogou ñëw. wala nañ xaar ba nangam ñëw léegi loolu naqar la woo xamante ni ñoom ñi jàngi woon amatuñ ko. ndax lu ma saan xew da ngay dégg sonnerie rajo bi. nga ne am na lu xew. lu xew la ñu ne nañ gaaw te lu xew ñuy loggal. waaw duñ ca wax li ñuy xaar. waaw léegi nag comme que loolu lépp am na léegi lu xew xaaratuñu leen si diglootuñu leen si. loolu naqar la il faut ñu taxaw dénoncer pour wax a fexe nit ñi. te ba pare fu baax iñaan man iñaan gi may gis ci seen i wax maanaam rëy na tudd sax Walfadjri groupe te fa la jaar
jaar na fa. non ñu naan benn groupe de presse à la place. non loolu moom télé yëpp koy def. non mais am na ñuy am na ñuy def loolu. non télé yëpp koy def télé yu bëri da ngay. non bu télé pasal télé yëpp koy def. yow boo toogee fii. réew tudd beneen télé ku nekk feneen. non réew ma ko mais nag si trois may na la nga ni benn télé à place. si trois bu tudd. bu la neexee nga tudd mais bu la neexee. benn télé à place. waaw benn télé à place wala suñu mbokk yi nekk fii loolu moom si loi bi la bokk si ñun ñi jàng français jàng àddina xam may nañ ñu wax ne sama benn mbokk maa ngi koy diglu mu naan nangam wala benn télé à place loolu lépp pour benn télé à place bañ a tooñ. ay ci kon benn télé à place la ko Binda Diallo doon waxee. télé à place boobu alaaji dafa mel ni bu ñu xoolee daal dañoo bëgg a déplacer sëñ Bara ci place bi mu nekk. muy Walf Fadjri wala ci géew politique bi nee nañ daal na jaay ay reenam ak ay garabam. te génn ci géew. waaw. waaw xam nga boo dégloo Binta Diallo cohérent wul ci li mu wax. daf ne da mbir mi da nga ko war a jàng xam ko. soog a taxaw di ko def. waaw. mais dafa am fu mu nangulee Cheikh Bara ne waxam yi du waxi dof mooy audio fuité yi. waaw nee na du waxi dof li mu wax yu kii la. donc looloo ko arrangé. ci audio yi. waaw li Cheikh Bara wax ci audio yooyu. loolu moo ko arrangé loolu foofu moom wéral na ni ay waxam du waxi dof. waaye buy wax fële nag analyse yi muy wax comme que dafa am feneen fu mu jëm waxi dof la donc war a toog ci place bi donc cohérent wul moom ci ay waxam. parce que da ngay mën a naan soo meeg suukar si yëpp boole naan wala boole tuur. parce que lépp baaraa. ñaar yëpp du dëkk. comme munoo ne fële moom du waxi dof reconnaître nga loolu waaye fii moom àndoo ci muy toog di wax parce que bokku leen gis-gis ci ni nga xamante ni noonu lay wax. ñaareel bi tamit boo gisee ni Cheikh Bara lay wax loolu njuumte la maanaam muy Cheikh Bara muy man mi yow mi ñun ñi ñëpp tey nga xamante ni bi ñu ngi taxaw di wax ñun ñëpp la boole wax maanaam dafa adressé Cheikh Bara rek mais ñun ñëpp waruñoo wax. maanaam dañ leen a war a bàyyi ñu wax. ñoom yow ñu bàyyi mais c'est que ñun dañ leen daan déglu. waaw xam nga li si Lamine wax rek mooy li fi ne. askan wi bu ñu noppee li ñuy gis. ngeen di ko wax. ngeen ne ca leneen. askan wi moom di gis lii. yéen journalistes yi ngeen ne ca leneen. askan wi wuti ñeneen ñu ñuy déglu li leen di wax li ñuy gis. maanaam askan wi léegi dañu commencé. comme que journaliste yi nga xam ne ñoom ñoo jàngi ñëw. professionnalisme ñoo mën a ñëw mu taw bu mu sebet. ndox mi fees ci dëkk bi. waaw ñu ne la après la pluie c'est le beau temps. askan wi moom gis mbënn mu metti nit ñi sonn. xam nañ ni kon kii li mu jàng du pour nit ñi. pour ñana. yéen ñi jàngi woon da ngeen a waxatit waxi nit. léegi ñi jàngiwut ñoom ñooy wax yi nga xam ni moom la nit ñi mën a dégg. baal ma dolli la ci réew mi metti fépp di tàkk. waaw ñu naan réew mi amul jàmm. ñoom ñu teg ay mike. ngay tegi mike. bu dee loolu mooy professionnalisme. waaw bu fekkee ne loolu mooy professionnalisme askan wi léegi li nga xamante ne bi moom lay bëgg a gis. waaw gisatu ko déggatu ko ci yéen ñi nga xam ne yéen a ko jàng. te loolu nag lu dangereux parce que loolu mooy indi lii mooy indi. léegi askan bi ñan la ñuy déglu ñëpp la ñuy déglu léegi. léegi ñëpp dañu mujj doon ay journalistes léegi nag information yi buy ñëw day métti. parce que ñii duñu segg duñu censuré. dañ koy wax li nga xamante ni noonu lañ ko yëgee. même boo xoolee ñi daan mais loolu ci journalistes yi ñoom ñoo faillir à leur mission. alaaji même boo xoolee ñi daan yóbbante. ay xabaar sax yóbbantee duñ journalistes yi ñu ci bari. déedéet sama classe gi ak classe Cheikh Bara gi la ñuy kii. waaw man ma toog fii Assane Mesere mii. taal otoom dem wuy xëy gis ñu bind ci presse bi lu wuute lool ak yëf yi ni mu demee. waaw ñu ne nii la demee nee na lii nee na lii nee na lii. waaw mais léegi nag wax dëgg fa yàlla ban Assane la ñuy wax. ban am pour mooy da ngay defee ne sax beneen Assane. comprendre ñu ñëw fekkee lépp. waaw te nga fekkee. waaw léegi mais da nga naan mais ñii léegi lii mooy journalisme. vraiment. yaa ngi dégg. si Lamine nee na bi li ko dugal ci presse mooy luñ ko bindal loo xamante bi teguñu ko fenn loolu bokk na ci li tax mu dugg ci presse pour jubbanti ko metti na de waaw léegi nag xam nga bu dee yow da ngay liggéey ak nit ñi nga gis ni nit ki buy wax yow li muy wax plus de nangami personne mu yitteel leen tey jii moom mii di wax nii
mënta am nombre de vie même bu waxoon. daa mën a am 10 personnes. yaa ngi dégg même bu waxoon toj feneen ñu jëloon ay audio. mënta muy ñëw di ko leeral mënta am nombre de vie bi nga xam ne moom la waaj am. na ko GFM bàyyi ma léegi yow li ngay liggéey kan nga koy liggéeyal du pour nit ñi. waaw ah waaw fi mu toll nii tey bu Cheikh Bara mi bëggoon a ñëw def ci seen émission seen télé boobu émission. ne place chronique gu ndaw si ñuy wax Binta nan la tudd. Binta Diallo mi laa bëgg mu jóg ma toog. bu yow mu xam ne Youssou Ndour businessman la. danaa ko tëbal Binta il faut nga jóg. dëgg la yaa ngi dégg Cheikh Bara ñëw. Bouba Ndour a koy woo ne ko kaay Binta vraiment nag audience lañ soxla. may ñu kii kii rek léegi ñu commencé ko. yaa ngi dégg ne ko ñëwal kon donc yow sa place boobu maa ngi koy wax soxna si. di ko wax ne ko. bu ko Cheikh Bara yow bu ñu tegee gis-gisu politique. moo la ci ëpp gis-gis. te yow da ngaa jàngi yenn yi du jàngi xam la. xam nga am na ñu jàngi te xamuñu. waaw am na ñu xam te jàngiwuñu. donc nag loolu fekk ñoom ñii petit intellectuels yi xamuñu ko. parce que petit intellectuels yi ñoom ñooy am problème boobu de. mais attention am na ñoo xam ne nangu nañ. am na ñoo xam jàng nañ te gis nga borom xam-xam day nangul borom xam-xam. mais gis nga koo gis nangulul borom xam-xam. amut xam-xam. c'est que loolu mooy problème mu petit intellectuel yi. maanaam ñoom dañuy dem ñu ne leen tootoo tàpp paate rek ñu yenn ko. ne voilà léegi intellectuel laa warumaa toog ak yow warumaa wax ak yow kii warumaa kii warumaa kii donc dugal nañ ci yow complexe. te xamoo ko parce que yow mi xeeb sooy bu. am na koy jaamu. mais sooy bu moom mi la nga xam ne xeebu la moom. parce que xam na ni nit nga. jaamut kenn. waaw loolu mooy wax ji. d'accord. mi ngi noonu gars yu bari nag Ousmane Sonko daaw bu ñu dugg si Ousmane Sonko la ak bu ñu dégg ba mu ñëw. non moom fël na fi ay fël yu fël. daaw Sonko bu neex lool. te journaliste sax li ñu ci xamoon man dama gëmoon ni xam nga am soay bu jógee ci daara ji bu ko neexee bu ñëwee ni man kii laa faral mais journaliste alaaji li ñu ci xamoon ma ne ko rek équilibré warta far fii wala far fee waaye journaliste yoo xam ni par exemple bu président Macky Sall defee lu baax ak bu baax dinañ ko wax waaye bu opposition bi defee lu baax ñu ni ci kell loolu nag wala journaliste yoo xam ne président Macky Sall defee lu baax duñ ko wax bu opposition bi defee lu baax ñu wax ko. waaw loolu am na. Macky Sall am na ñu wéy ñoom. loolu am na ñaan la. li ma journaliste yi rek. waaw li ma non journaliste yi yëpp. déedéet yëpp. waaw am na président Macky Sall day def lu baax ñu bàyyi mu sedd. opposition bi def lu baax ñu naan oh li mu fi def nangam. loolu fa kan ak yooyu yëpp moo tax journaliste yi daal. waaye li ma loolu damaa bëgg ñoom journaliste yi ñu bàyyi leen fee. ñu concentré ci man mi nga xamante ni 14 régions yi nekk samay mbagg ak 5 continents yi incha allahu rabi di ngeen am gàcce ci man. ah hélas. dara wóoruma ci de. ci gàcceel ni nga def. ay mi ngi noonu kon jaajëfal gaa yi nga xam ne ñoo nekk ci commentaire yi Khalifa Ababacar ak Serigne Assane Fall Maymouna Sow Moustapha Cissé TV nee na sa ana suka mi ngi ci jàmm baax a baax Séri Taw. ñu ngi koy ziar baax nee na Ana Diop séeri Assane Mesere Omar Talibé Bamba séeri Aljanna ak Jaajëf Bamba TV defe naa moom Mouhamed Gueye la tudd moo nekk fële ci Thiès ak Baye Thierno Diop ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu dee fële ca Solution Info dinañ fa fekk ki nga xam ni moom mooy mi ngi def ci trokiem bi Zara TV Info Mourtada Tambédou ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak ki nga xam ni moom mooy Kokori. Kokori aw tur la. Kokori waaw aw tur la kon ñu ngi koy ziar baax a baax ak Kitan Ali Ismaïla ak Mourtada Tambi du ñëwaat na Ibrahima Silla ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar baax suñu limoon du ñu jeexal ndax 3300 personnes yi nga xam ne ñoo nekk ci Solution Info ak 700 yi quelque yi nekk ci beneen solution ba yéen ñëpp bu ñu bëggoon leen fi la ñu fanaan kon ba nuyu Aminata Fall di kontaan ci moom bu baax a baax Baye Cheikh Diouf Oustaz Omar Sow ak mboolem koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun jërë ngeen jëf. jaajëf alaaji kon ba suba ak jàmm. incha allah ci kàttanu borom bi. jaajëf Modou Diouf moo nekkoon ci xarale gi Mouhamed Seck Abdou Top moo doon monté jox leen dig daje ba suba ak jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi àddina bi kenn ku ci nekk ngi valoriser li nga amee Afrique moom ni tekk rawatina Sénégal gii ñu bokk looloo waral Alaaji Sanjoogu Mbeng ak Sohaybu Diop dem gëstu ji ay boroomi xam-xam yu métti
maîtriser wàllum gàncax te lépp lu tubaab bi tiitaroo ci wàllum faj ci gàncax gii la ko gëstoo seen boutique solution juddu nekk fii ci Dakar Liberté 6 jàkkaarloog Walfadjri gannaaw bi sénégalais yi sonnee ci ay nax ak sos seen boutique solution indi leen ay garab yu baax te wóor jëlee ko ci ay boroomi xam-xam yu man seen liggéey éjaculation précoce góor guy teel a yëg sa bopp ci wàllum sëy amee hémorroïde bu lay tee toog ñi ngi jéeg bu yéeme sax da koy faj de interne ak externe ana ñi amee ay mitit ci seen yaram lépp luy douleur ci seen yaram seen boutique solution mi ngi ceeg pommade bu yéeme sax miracle la de fépp fuy métti rek diwal mes lay def ñi amee estomac tàggoo ngeen ak moom ak seen boutique solution bépp xale wala mag buy gént di sawlal ana ñu yor awra bu tuuti ba mu teelee na takk soxna wala ñu ami jafe-jafe ba seeni sëy di ci tas am na fii ci seen boutique solution garab gu efficace te doy waar autoroute la ko gaa yi tuddee te lépp ci suñu gàncax gii lañ ko defaree maa ngi xaar ba kenn jàmbatati fi naan li ma yor dafa kii tax na ba waa bitim réew ñëw dooleeku ci liggéey bi bu dee ca Angleterre ngeen fekk fa Jaañ Royal bu dee ca Gambie ak Allemagne ngeen jokkoo ak Yaya Bangoura bu dee Amérique jàpp Canada soxna Seynabou Gaye sénégalais sister ak Papa Gaye ñoo fa nekk bu dee ca France soxna Mariane moo fa nekk Italie Assane Ndiaye ak Ibrahima Ndiaye bu dee ci diwaanu Espagne ngeen ànd ceeg Wilane ak Serigne Bassirou Samb bu dee fii ci Sénégal ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 78 426 66 77 wala 75 630 50 50 yónnee sa xaalis sa jotadoo say garab jeex na yónnee sa xaalis ñu dina dawloo jeex na ak seen boutique solution bu leen di ko fàtte nag boutique bi xoojul jàmbul xaatimul listixaarul seetul su ngeen bëggee dégg dëgg daal fii rek ci boutique solution ngeen di wéree